wane na ni man si dégg-dégg bi wax dëgg yàlla Aysatu. mbirum Cheikh Bara. non si problème bi laa wax. ay ci ñëwal. mbirum Cheikh Bara laa wax de. ci ngay wax. waaw ay ci ñëwal. dama ne li mu wax si problème mu Aysatu bi. ak rakk Bassirou Diomaye Faye bi. wane na ni Aysatu maam nit ku xam yoon la mais nit ku yamale ay mbiram la ndax tey ji njiitum réew mi rakkam def la ak njubadi ngay wax nga dem pelante ba léegi waxooñu turu waa ji chaque jour Aysatu bu wax ku may liggéeyandool TFM moom jàpp na ni ab emploi bu nekk TFM la mais bu ko neexoon tey day taxaw ni rakk président Diomaye Faye moo ma trian wala moo ma def nangam wala moo ma def nangam. moom laa joteel. mais man démb laay doog a xam bi Cheikh Bara waxee si laay doog a xam ni Aysatu dafa amoon problème ak rakk Bassirou Diomaye Faye ndax mosumaa dégg fenn ku ko wax Sénégal. kon foofu Aysatu wane nañ ni Aysatu wax dëgg yàlla nit ku kii la daal ndax bu ko neexoon xëcc ko jëmale ko si wàllum politique. mais it ginnaaw teg na ko noonu ba léegi nii bañ lijjanti ko ba mu féete boor te yëguñu ko ko it loolu day doon loo xamante ni lu am solo la si genn wet dañuy wane ni yoon mi ngi tàmbalee yoon mi ngi am. ndax bu ku doon ne rakk njiitu réew mi rakkam def lu toll noonu ñu arrêté ko ba fanaanal ko bañ fayal ko ñu doog koo bàyyi kon loolu wane na ni yoon am na te it ñi nga xamante ni def nañ noonu di Mansour Faye dañ koo fayal ñu bàyyi kon loolu laa daan wax bu njëkk mooy ni ñaari nit bu ñu amee problème bu ñu ñëwee nañu xool lu ñu jotee bu ñu ko mënee lijjanti ñu lijjanti ko ku ne dem moo gën defeere bi. kon loolu wax dëgg yàlla lu am solo la beneen bi ki nga xamante ni mooy Cheikh Bara Ndiaye bi mu waxee si digganteem ki ñu ko téyandooloon yaakaar naa waxu ci dara ki ñu ko wooloo woon dossier bi waxu ci dara ndax nee na awakaam dañ koo wax ne ko buñ ci wax. mais li ma doon xaar moom it bi mu génnee rek mu xamal ni man de damaa ñëw 10 heures bi ma ñëwee diglu nañ ma 11 heures si la ndaw si dugg si bi mu dugg see nag gis naa ko mu nuyu procureur bi gis naa ko mu def nii toog bi mu toogee gis naa ko mu def nii si la ma xool wax daal. jox ñu ay référation si loolu lu mu ci wax. non loolu dañ koo xaaroon jox ñu si ay référation ndaw si nan la def ak biñ ne ko jàkkaarloog Cheikh Bara nga wax ak moom bi mu jàkkaarloog man lan la def. mais loolu yow yaa ko waroon wax ku mel ni yow. dama ko fekke yow mas ngaa gis ñaari nit ñu def conférence yoo fekkee wu nga bëgg a nettali la fa am man loolu daa mën a nekk si àddina. maanaam man dégg naa la fi ngay waxee xaaral rek. loolu mënut a nekk si àddina man dama laa dégg xaaral rek. maanaam Cheikh Bara audition daraan am mu toog fii di wax nit ki nam duggeek nam génneek nam nuyoog nam ko xooleek lañ wax léegi maanaam loolu xew nag démb da nga ni da ko waroon a wax comme nam ko daan waxee. moo tax may dégg naa non xam nga loola man lii tey li démb laa dama ne dafa waroon a ñëw nettali ñu. waaw moo tax man la loolu yow yaa ko waroon jox sénégalais wala ku mel ni man wala keneen moo waroon a toog yow ñi ngaa joxe loolu xanaa Cheikh Bara da la koy wax nga jox ko ñi bu Cheikh Bara waxut ko ñi mi woo toog di wax ne Cheikh Bara bi Thérèse ñëwee nii la def nii waaw dafa may avocat laa la wax en tout cas daal moom loolu moom ñu ngi ko si xaar te bëggoon nañ si ay leeral ba xam bi mu jàkkaar moom tiit na wala patine na wala moom Cheikh Bara bi boppam génn naa samay kayit teg si taabal ji samay kayit moom it bi mu ñëwee génn na ay kayitam li maam xaw ñu see leeral tuuti daal. te audition bi amoo ci lu leer yow. kenn amu si lu ko leer Cheikh Bara neen waxu ci ndax dañ ne ko bu si wax léegi nag ñoom ñaar diglu nañ leen dañu ñu dem ba yoon àtte ba yoon wax ki am dëgg fi mu ne nii kenn xamagul ko am dëgg. leer na. yoon dañuy déglu dañuy wax ñu dem. waaye kenn xamul la fa tukkee. kenn xamul yow mi xamoo xamuma ko mais Moussa Sarr si boppam wax na mais nee na ñi ngi diglu siis bi ba xam lan la leen di wax bis bu wér-gir bi génnee siis bi dana ko joxe ñu ne ay la yéwén Thérèse li ñu ko waxal kat am na wala ñu ne ay la yéwén li ñu waxal Thérèse amut. loolu yi après bu ko siis bi waxee dinañ ko xam. kon ba léegi même journal yi kenn xamu ci dara journal yi kenn xamu ci dara. ok voilà kon nag lii moom am. yow waxu la ci dara moom. waxuma ci dara mais lii am ni daal am na solo mooy wane ni réew mi daal mi ngi jëm ci yoon ndax Cheikh Bara si gouvernement bi la bokk ñu woolu ko ni ko ab citoyen pelante ko mu dem ñu réglé ko. beneen bi it gis nga ko si problème si ñaari citoyen réglé nañ ko laataa loolu am na beneen citoyen buñ kii yoon ñu réglé ko kon daal lii xel mu dal la alhamdulilahi rabbi alamina loolu laa si gisoon daal xel daal dal na ci daal. d'accord.